Ndeysaan ginnaaw bi nga xam ne moom policier bi yegsi na si buntu kër gi kii di Fatima ibbul ko buntu kër gi policier bi naan ko ginnaaw bi nga xam ne déposé nga sa plainte boobu ba léegi ñu ngi jaabante fii waaye mënu ñëw fexe ba gis Duudu tey nag du ma fi jógee benn yoon te waxoon la ñu Duudu fa la nekk. Fatima naan ko su ma la waxee dëgg de man de Duudu gëj naa ko gis depuis bi nga xamante ni ñëwoon naa foofu doon porte plainte ba ma ñëwee sax fekk ma ko si kër gi laaj nañ ko itam yaayam waaye yaayam waxuñu lu leer ba léegi xanaa kay ñi ànd dugg si biir rek ndax yaayam moo ngi si biir kër gi waaye man mi nga xamante ni sax maa déposé woon plainte bi su ma soxla doo leen ko tëj benn yoon waaye ak lu si mënta am daal nañ dugg si biir kër gi. naka noonu moom Fatima ànd ak policier bi dugg si biir kër gi waaye Fatima di wax ak yaayam nekk ku doon fëgg dañuy yaakaar ko Duudu nekkul Duudu benn yoon waaye policier bi moo fëgg te actuellement nii moo ngi nii léegi mu yegg si jamono boobu kii nga xamante ni moom moo di yaayu Fatima daal di wax Fatima ne ko bu fekkente ni policier bi ñëw na fi loolu man sama yoon nekku si ndax warul kenn ku dul Duudu. si noonu ki nga xamante ni moom moo di directeur entreprise bi di waxtaan ak yaayu Fatima ne ko su ma sañoon de nga wax Fatima mu retiré plainte bi balaa ñuy tëj Duudu bu fekkente ni tëj na ko si kaso bi seen kër gi dina yàqu waaye itam seen njaboot gi dina tas te lépp loo xamante ni doon ngeen ko defalante lu rafet lii mën na ko yàq su ma sañoon daal ngeen retiré plainte bi man nag maa ngi dem ñibbi ndax actuellement nii timis daanaka léegi mu weesu. naka noonu policier bi daal di fëgg bunt bi kii nga xamante ni moom moo di yaayu Fatima daal di koy wax yegsil policier bi ba mu yegsee nag yaayu Fatima xool ko policier bi daal di koy wax ne ko yow yaay ki nga xamante yow yaay yaayu Fatima jamono bi soxlawuñ kenn ku dul Duudu moom mi di yaayu Fatima daal di tontu policier bi ne ko su ma la waxee dëgg de Duudu de mënu ma laa wax kañ laa ko koy gis ndax depuis bi nga xamante ne yebal naa Fatima ngir mu ñëw si police ba porte plainte boobu laa koy gis Duudu si biir kër gi xanaa nga laaj ko yaayam jiitoo moom Fatima di continuer di wax ak yaayam ba léegi découragé wul benn yoon ngir rek yaayam mën ko jox li nga xam ne moo di autorisation mu dem retirer plainte bi balaa ñuy tëj Duudu si kaso bi. Fatima mu ngi jàkkaarloo ak yaayam ne ko yaay instant bii de man sama dëgg su ma la waxee dëgg plainte bi si yow rek la des ngir ma dem retirer ko ndax Duudu sama doomu bàyyi la donte ni jub na ba mbéj ma amul droit di ma dóor benn yoon waaye man sama jëm bopp d'accorduma benn yoon ñu koy tëj ci kaso bi su ma sañoon daal nga xool nu ñu trouver solution rek ma dem retirer plainte bi nu mu gën a gaawee ndax Duudu buñ ko jàppee yóbbu ko si kaso gi si ñun rek lay metti yaay ji ne ko li ngay wax nii bul ma ko waxati ndax instant bii nii li ma xas ba jël sama décision du ma si dellu ginnaaw benn yoon ki nga xamante ni moom moo di policier bi continuer di waxtaan ak kii nga xamante ni moom moo di yaayu Duudu ne ko ana sa doom bi yaayu Duudu ne ko wax dëgg yàlla man mii de damaa feebaroon entré woon hôpital yàgg fa lool démb laa door a ñëw si kër gi ña xamal ma ne Duudu gëj na si kër gi lool waaye ba ma nekk hôpital ba wax dëgg yàlla sama doom ju ndaw ji di wuyoo si turu Mariama ñëwoon na wax ma ne ma kii nga xamante ni moom moo di Fatima dafa dem porte plainte Duudu loolu daal laa si ma sa am waaye Duudu boobu ba léegi ba ma ñëwee si kër gi ba léegi mënu ma kaa teg bët benn yoon. si noonee policier bi daal di tontu yaayu Duudu ne ko di nga wax de mënu ma ko weddi benn yoon waaye comme de yaayam mënuñoo buuse si kër gi te jàppuñu ko wala bu fekkente ni mënuñ ko yóbbu te gisuñ ko si kër gi yow mii la ñuy jël yóbbu la nga trouver solution bañ mën koo gis kuñ ko gisul yow la ñuy dem téye la si kaso bi ba keroog ngi gis sa doom bi. moom mii di yaayu Duudu daal di tontu policier bi ne ko li nga wax de du ma la ko bañal benn yoon waaye su ma sañoon de ñu jéem a insister woo ki téléphone ki nga xamante ni moom moo di Duudu ba xam dinañ ko gis wala déet ndax man sama jëm bopp comme damaa jógee si feebar tak sa 3 jours damaa war a dem jëli rendez-vous soo leen ma yóbbee téye ma prison ba di ngeen ma gën a yokk coono ndax sama feebar bi day yëngalu si man ba jeex tàkk médecin yi ñu ngi may xamal ne damaa war a continuer di jël samay rendez-vous policier bi daal di koy tontu ne ko li nga wax dëgg la waaye li am ba am daal mooy sa doom ji comme ni nga ko porte plainte te yaayam di nga mën a def le tout pour ñu jàpp ko suñ ko jàppul yow mii lañuy jàpp rek yóbbu la si biir prison bi. si jamono boobu moom mii nga xamante ni moom moo di directeur entreprise bi ma ngay dox ngir rek jëli oto dem ñibbi ndax ba mu ñëw oto kii nga xamante moo di Fatima la doon dawal waaye si yoon bi mu ngi wax naan kër gii nga xamante ni moo di ko ñoom Fatima ak déggoo bu ñu déggoo woon ak yërëmante ak joxante cër bu fa amoon ba waa dëkk bi yëpp di leen ko coowee tey jii nag seytaane dugg na seen diggante ba police am yoon seen biir kër. moom yaayu Fatima nekk na koo xamante ni bis na ki tey bett na ma loolu ndax ginnaaw bi nga xamante ni koñ bi yëpp ñu ngay seedal ne nekk na ko yaru te nekk koo xamante ni ku am yërmande la ana la lay demee toll foo xamante ni
day digal doomam muy porte plainte benn doomu baayam boo xamante ni mbéj rek la ko def donte ni sax waru koo dóor ndax rakkam la war na koo yërëm waaye mbéj moom yaakaar naa ni kenn war si porte plainte kenn bañ koy tëj prison man daal lii nekk na loo xamante ni lu ma jaaxal lool la. si jamono boobu policier bi daal dina jël kii nga xamante ni moom moo di yaayu Duudu dugal ko si biir oto bi ñoom ñaar ñi ànd di dem waaye yaayu Duudu di wax policier bi ne ko te ngeen ma dimbale yóbbu ma kër ga bàyyi ma fa ndax bu fekkente ni yóbbu ngeen ma tëj ma si kaso gi sama njaboot di leen continuer di tumuranke waaye nekk na loo xamante ni dina dis si man lool bu fekkente ne war naa dem jëli samay rendez-vous policier bi ne ko nekkul na dañ lay yóbbu pour tëj la lenn kese lañ soxla mooy nga wax ci sa doom fan la nekk bu fekkente ni jàppuñ ko nag yow en tant que yaayam yow la ñuy téye ba keroog ñu gis sa doom ji ndax soxlawuñ la sa doom la ñuy soxla kii nga xamante ni moom moo di yaayu Duudu daal di wax policier bi ne ko wax dëgg yàlla xamu fu mu nekk de waaye xaaral ma woowaat ko téléphone bu fekkente ni yàlla dogal na ma jot ko dinaa ko jéem a nax ba fekk ko foofu su boobaa nag bu mënul ñàkk bu fekkente ni da ngeen koy jàpp ngeen jàpp ko yóbbu ko man sama ñoom bopp ma dellu kër ga lijjanti situation bi ba ngeen mën koo libéré ndax sama doom ji war a dem si prison bi benn yoon. moom Fatima daal di am lu ko naqari lool ginnaaw bi nga xamante ni ñaan na ki nga xamante ni moo di yaayam autorisation ngir may dem retirer plainte bi yaayam bañ ba tëdd si suuf Fatima continué di waxtaan ak yaayam ne ko yaay wax dëgg yàlla de nekk na loo xamante ni mënumaa xëccoo ak yow ndax yaay sama yaay waaye man sama jëm bopp sama der dina yàqu si dëkk bi ndax dañ naan Fatima moom porte plainte doomu baayam buñ tëj ko si kaso gi te lépp dara waralul ko lu topp rek seen ndigal man na su ma sañoon nga bàyyi ma dem retirer plainte bi ndax actuellement nii sama tante moo ngi nii policier yi jël na ko yóbbu ko su fekkente jotuñuy Duudu moom lañuy jàpp tëj ko si kaso bi te loolu moom dafa ñaaw ba fu ñaaw yam kii nga xamante ni moom moo di yaayu Fatima daal di wax Fatima ne ko xam naa maak yow fu ñu mujj du la neex benn yoon boobu léegi yaa ngi continuer di waxtaan ak man ngir rek nga dem retirer plainte bi ma ne la bu ko retirer nga topp rek di wax di jaay bëri wax di nga xam ni man mënoo ma jaxase ak waa dëkk bi waaye mënoo ma jaxase ak yàlla benn yoon su fekkente ni jëlu ma sama décision ngir rek ñu tëj Duudu si kaso bi waxuma la mécc sax waaye dina jàllaat ngir def leneen te loolu man samay responsabilité laa war a teel a jël. si jamono boobu moom mi nga xamante moom moo di yaayu Duudu ginnaaw bi nga xamante ni ànd na ak policier bi bañ dem ba fi nga xam ne fa la Duudu nekk waaye yaayu Duudu moom moo jiitu policier bi dem di waxtaan ak Duudu ngir rek ñu mën ko peese policier bi mën koo jàpp ndax boo fekkee ni Duudu tey naa gis policier yi mën na daw waaye moom mii di mairkat yi di yaayu Duudu di waxtaan ak Duudu ne ko gëj naa la gis ginnaaw bi nga xamante ni feebar naa ba jour bi nga fa mujjee ñëw boobu léegi laa la gëj a gis ba ma ñëwee si biir kër gi ñu may xamal ne da nga am jafe-jafe ak ki nga xamante moom moo di Fatima Duudu ne ko li nga ko xalaatee ak ni nga ko waxee ni yëpp dëgg la ndax Fatima su ma la waxee dëgg ba may génn kër gi dafa waxoon ne daf may porte plainte loolu rek a tax man mii di Duudu ma bañ ay problème am si biir kër gi moo tax ma génn ñëw beru fii moom mi nga xamante ni moom moo di mairkat di yaayu Duudu ne ko su ma la waxee li nga xamante ni mooy fii nga nekk nii wóorul lan nga may tontu ak yow sax sa jëm bopp ak na fan ngay fanaan Duudu ne ko man sa guddi su guddi jotee dinaa dem jënd lu ma lekk fii laay ñëw toog fii nga xamante ne moom mooy baawu jaaxle bi te su guddi jotee nu mu gën a gudd su ma gëmmentoo fii laay fanaan kii nga xamante ne moo di mairkat yi daal di wax Duudu ne ko fi nga nekk nii warul benn yoon Duudu ne ko amoo benn pexe comme dem naa ba sama rakk bi nga xamante ni ñoo bokk benn baay yaayam di ko digal ngir rek ñu porte plainte ma man du ma def lenn lu dul moytu ngir rek ñu bañ maa yóbbu si kaso bi moom mi nga xamante ne moom moo di mère Aïssa di yaayu Fatima continuer di waxtaan ak Fatima ne ko xool naa ba xool sax donte ne damaa mer waaye li nga xamante ne moom nga ma wax ni jàpp naa ne moom mooy dëgg mooy Duudu war naa fexe ba buñ ko tëj si prison bi te yow sax war ngaa mën a dem retirer plainte bi ndax xam naa ne xam gu wér ne Duudu xale bu góor bu baax la mer rek ak bañ ko dóor sama doom moo waraloon rek ma lay digal ngay dem di plainte waaye man sama jëm bopp sax nekkul lenn loo xamante dama ko jàppal mer rek ma waraloon ma mere ko waaye sa jëm bopp mën ngaa dem nga retirer plainte bi moom mi di Fatima daal di ànd ak mbégte bi jéggi daya lool ginnaaw bi nga xamante ni yaayam tontu na ko kàddu yi Fatima ne ko mbégte bu ma am sax xamuma fan laa ko mën a natt jamono jii ndax bu fekkee ni jox nga ma ndigal ma dem retirer plainte bi kër gi ñi continuer nekkaat si jàmm comme ni ñu waa koñ bi yëpp xamee woon
ba ñu bëri doon nañ roy si doxalin bu rafet boobu te saa yoo waxee rek ñu ne kër ñoom Fatima wala kër ñoom Duudu wala kër ñoom Ibrahima wala kër ñoom Mariama dañoo nekk ñoo xam ne dañoo déggoo loolu nag waruñ koo yàq benn yoon. man nag maa ngi def sama kéemtalaay kàttan ngir rek daw dem retirer plainte bi ak nu mu gën a gaawee balaa ñuy jël Duudu di ko dugal si kaso bi wala ki nga xamante moo di sama tante di mère Aïssa. si jamono boobu policier bi mu ngi jàkkaarloo ak Duudu di waxtaan ak moom ne ko la moo tax boobu léegi suñu la woo téléphone doo ñu jël te itam yaa nga xam ne dañ laa porte plainte ngay daw di làqatu. kii nga xamante moo di Duudu ne ko mosuma xam ne porte plainte nañ ma waaye man sama jëm bopp sama rakk bi ba mu waxee ne daf may dem porte plainte boobu laa génn kër gi waaye nekkul ne damaa bàyyi bañ porte plainte ma door a génn kër gi. policier bi ne ko lii nga def nii rek na la wóor ne ñetti at ko sa ba juróomi at mën na la si fekk ndax boo teeloon ñëw mën na am say daan mën na tuuti lool ndax da ngaa métti sa rakk waaye bu fekkente ni dañ laa porte plainte ba noppi nga ñuy dawloo fu nekk nga fay jéem di làqatu comme si que yow da ngaa def crime bu rëy ba pare di ñu dawloo di ñu jaay ak réewande. ki nga xamante ni moom mooy di mère Aïssa ne ko sëñ bi de li ma dégg de bëri na lool lu tolloog ñetti at ko so jàpp juróomi at bu fekkente ne tëj ngeen ko sama doom ji xaw a man bi fan laa jëm man de su ma sañoon ngeen dawal li nga xam ne moo di yërmande bañ koo tëj sax yenn diir yi ndax wax dëgg yàlla su ma sañoon tax mu bañ a dugg si kaso gi mooy li ma gënal. policier bi ne ko li nga wax lépp dégg naa ko xam naa ni da ngay wax en tant que ki nga xamante ni yaay nga te am nga yërmande si sa doom waaye ñun mënuñoo def lenn loo xamante ni yoon may ñu ko te mënuñoo def lenn loo xamante ni bokkut ak suñu liggéey su ma sañoon daal nga bàyyi ñu yóbbu ko suñu demee ba yegg yéen lépp lu leen yoon may ngeen def ko boo leen jëlee ay avocat te ñu mën koo leeralal li nga xamante ni mooy jëf ji te mu nekk koo xam ne war nañ ko libéré su boobaa mën nañ ko libéré waaye jamono bi yoon may ñu benn yoon ñu koy bàyyi te dafa ñu suñu enquête. moom mii di Fatima ginnaaw bi nga xamante ni yaayam jox na ko ndigal ngir rek mu dem retirer plainte bi moo ngi dawal oto bi te naan yàlla naa njëkk ki nga xam ne moo di policier ba mën a def li nga xam ne moom moo di retirer plainte bi ndax kii nga xamante moo di sama tante wala Duudu ñoom ñaar kuñ fi mën a tëj gàcce gi de xam man fan laa koy waxee ak li nga xamante moo di teraanga bi nga xamante ni sama tante seqoon na ko ak sama yaay si sama diggante ak Duudu rek nar a ñëw yàqu loolu lii de man Fatima su fekkente ni sàggan naa ba ñu tëj Duudu si kaso bi wala sama tante man mi xaw ma lan laay defati kër ga. jamono boobu policier bi jàpp na Duudu ba fas yéene yóbbu ko di wax Duudu naan ko yow de li la dal lépp xamal ne yaa ko teg sa bopp bu fekkonte ne toog nga seen kër nga assumer ses responsabilités sa rakk bi même bu porte plainte te ñu wala nga ñëw wuyu si rek problème bi mën na bañ a diis sa kaw waaye jamono bii daal na nga xam ne bu fekkente ni yegg nga si commissaire lépp loo xamante ni teg na la ko comme daan rek jàppal ne yaa ko teg sa bopp waaye kii nga xamante ni moom moo di Fatima nekk na sa rakk boo xamante ni amul benn solution waaye yërmande bi mu am si yow waral na sax mu bëgg a récupérer li nga xamante ni moom moo di plainte bi yaayam nag mooy ki nga xamante ni moom moo bañoon mu récupérer plainte bi ndax ginnaaw bi nga xamante ni ñëw naa seen kër ba fekk fa sa yaay fekk naa leen ña ngay waxtaan ngir mën a trouver solution mën na retirer plainte bi ñun nag du suñu sogo ñuy jàpp ay nit di tëj wala di leen dóor waaye képp koo xamante ni nekkul si yoon ñun lenn rek lañ mën a def mooy tekk si yoon ba dëkk bi mën a nekk li nga xamante ni moom mooy si stabilité loolu kese tax ñuy jàpp nit ñi di tëj waaye amul lenn loo xamante ni ñu ngi koy def ngir rek bëgg a tuutal doomu aadama yi ndax yow mii ni nga amee papa am yaay noonu laa amee papa am yaay li ngay amee naqar di am bànneex noonu laay amee naqar di am bànneex te pourtant képp koo xamante ni ku baax la bëgg la teg benn moromam loo xamante ni naqar la. si noonu moom mii di maire kat yi ginnaaw bi nga xamante ne am na njàqare ak tiis ba ñu jëlee doomam ngir fas yéene yóbbu ko fee si diwaanu police moom mii di maire kat yi di wax naan sama wujju bi di mère Aïssa ak teraanga gu ñu mës a séq maag moom amul lenn lu muy def lu dul di digal doomam ngir rek mu porte plainte sama doom ba tey ji ñoo ngi ni jël ko ngir yóbbu ko fi nga xam ne moo di prison lii ana lan moo ko fi jar te pourtant dóor bi nga xamante ni moom la dóor doomam te mooy mbéj moom bu ko fay woon si saasa rek mbir ma day jeex waaye prison moom waruloon xaj su suñu diggante doom yi ak mag moom teraanga gu mu mës a séq yëpp lii moom nekk loo xamante ni lu ñaaw loolu la moom mère Aïssa am li nga xamante ni moom di jaaxle xamul ban solution la mën a trouver ngir rek ñu mën a libérer doomam bi du Duudu te mu ngi wax naan ana man fan laa mën a jëlee avocat ci mbiru yoon xaw ma si dara sama doom ji tey ñu jàpp ko ngir rek mën ko yóbbu fee si diwaanu prison moom mii di Fatima di dawal otom ay xëli-xël ngir ànd ak li nga xamante ni moom moo di yaakaar ba jàpp ne su demee ngir rek li nga xamante ni moom moo di plainte bu mu déposé woon su ko retiré dina tax
ñu mën a libéré ki nga xamante ni moom moo di Doudou te yëgul na benn yoon jamono bii ki nga xamante moo di Doudou policier bi jàpp na ko ba fas yéene yóbbu ko fi nga xamante ni moom moo di si commissariat